laaj bu bare nag taxawaay bi bare mën nga taxaw nan taxaw kon nag nee na mi ngi koy ñaanal fu mu toll nee na li muy leerlu mooy jurum asaka nee na ñoom ñiy liggéeye fii nan la ñu war a génne asaka ak kan lañ ko war a jox. jërëjëf jazakallahu xayra jazaa'i am na mbég ndax laaj bi daanaka suñu waxtaan rek laaj na kon loolu wane na ne yéen a ngi itteewoo kon seeni farata li nga xam ne yàlla teg na ko ci seen loos te di leen ko laaj ëllëg te asaka di li ci gën a jafe matal ndax jullee ko gën a yomb waaye seet ne koor sax ko gën a yomb waaye ki nga xam ne li muy am wërsëg bi muy am mi ngi ciy seet xaq yàlla bëgg koo génnee di laaj nag bañ a fétal bañ a tañaxu di laaj nan la ko war a génnee loolu rek ci boppam dafa am solo ndax yéene mooy lépp asaka nag farata la mooy ñetteelu ponk yi ci lislaam sidna Abubakar radiyallahu anhu dafa xeexoon nag jullit ñi ci ñàkk génne asaka kon ni ñuy xeex ak yéefar ndax lislaam moom dafa wax ne benn ponk boo ci dem nga ponk ci lislaam yépp mu ne nag benn mbote béy muñ daan jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ ma ko joxul danaa ci xeex ak ñoom loolu wane ne ne asaka kon mooy mottali lislaam mooy tax mu mat li nga xam ne bu ci julli ñëwul du mat bu ci koor ñëwul du mat bu ci asaka ñëwul it du mat aj gi sax am na ay charte ndax ci yoon julli moom ku julliwul dañ lay taxawal buñ la njëkkee laaj lu la tee julli bu fekkee da ngaa weddi warut julli buñ la reyee kenn du la sang kenn du la jullee kenn du la sang kenn du la suul ci bàmmeeli jullit ñi duñ jégganal sa bàmmeel bu fekkee nag nee nga julli kay lu war la yàlla ak santaane waaye man nanga ma tax du ma julli lu mu doon rek ñu taxawal la bu waxtu wéyee boo xam ne bi boo xasoon kabar boo jullee ñaari rakka wala benn rakka bu ànd ak ñaari sujjóot ñi mat te dalul di kabar nanguwoo rek ñu dal leere diggante bi boo demee dellu si waatee ne naa julli nañ ma bàyyi kenn du la bàyyi kon asaka moom muy koor noonu muy laab noonu ku ko weddi ak ku ko weddi dañ lay bàyyi yàlla maanaam ku ko deful wala nangu te defuloo ko yoonu kenn néew ci ndax mën na am charte yoo xam ne mu nga ci biir te xamuñu matal nga ko wala déet asaka nag dañuy dal ci sa kaw xeex ak yow buñ la ca dee rey it daañu la rey waaye dañ koy génn dañuy fab sa dañ lay jàpp dóor la bëgg a tàll ñu yeew la seet li nga am lépp ñu wàññi ko li ci asaka war ñu génne ko asaka nag dafa war na ci jur gi nuy sàmm war na ci mbay mi nuy bay war na ci liggéey bi nuy liggéey nag bu fekkente ne kii jaayee ko jënd la ñaar lañu ki ñuy wax mudir ak ki ñuy wax muxtakir mooy ki nga xam ne am njaay nit mi ngi yem ci waxtu dara bare ni ki gerte ñor na wala dugub wala ñebe wala dara ba bari mu jënd def ci magasinam bàyyi ba mu ñàkk ba nga xam ne prix bi mën na yéeg loolu bu jaay ko kooku moom waxtu wu jaayee rek la ñu naan club ci kawam bu fekkente ne nguurug l'islam la gouvernement boo xam ne gouvernement islamique la dañuy nommer maanaam ay fonctionnaires yoo xam ne ñooy wër di dajale asaka yi ñoom waxtu woo xam ne gannaaw l'islam weeru tamxarit la def muy njëlbeenu at bu tamxarit teroo ñu daal di jóg wër réewi jullit yépp yow ki nga xam ne nag moom mooy muxtakir boobu nga xam ne day def rek ci magasin moom du nu seet at mi waxtu wu jaayee rek mu ñëw daal di wàññi natt asaka ji jël ki nga xam ne nag mooy mudir bi mooy ki nga xam ne waxtu wu gisee lu mu yaakaar ni bu ko jaayee am ci dara rek bu ko jëndee bu gisee njëkk bu ko jaar mu jaay kooku moom dañuy faw waxtu tam xarit wi la ñuy seet mooy njëlbeenu at mi bu jotee bu ko génnee xam génne bu dee xaalis ñaari téeméer ñu ne juróomi dërëm maanaam rubuul ushri moom la ñuy génne ci alal ji mu am alal ji bu ko génnee ñi ngi koy jox juróom-ñett ñi alquran tudd la innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabili fuqara yi mooy jiitu faqir mooy ki nga xam ne am na nga di ci ci morom dara moo leen boole naan la ma dikkoon a am bu jotee bu weeram dellu see ma ak léegi lenn li ci nekk da nga ko amee rek ngay seet bu fekkee ne mat na asaka ka nekk ko ba ca déwén sa wàññituwul asaka waat ko asakaal waaw kon ki nga xam ne day fayuwaat moom bu fayoo weer ci octobre bii ñu nekk
bu octobre dellusee weer wu ñu fay woon ci octobre te mu mat asaka te dara jógu si lay asakaal weer ma ca topp novembre lam ca amoon bu dellusee te mat asaka ba tey loola lay asakaal waaye du dee rek ñee nga xam ne la ñu am woon dafa jur ba tax ñu kon la ko jur bu xam bu waram dellusee rek lépp lay asakaal lii moom lenn gannaaw lenn indi wu ci lenn lan yi dafa jur kon moo indi li ko mottali bénéfice bi itam rasumaal bi nga amoon moo ko jur loolu moo tax ca la nga jëkkoon ànd comme tàmbalee la asaka ji waree ci lépp li nga xam ne lenn jëtewu ci morom dara ñu ciy solde la bu ñëw wala luñ lay may wala yow lenn lu ci nekk bu matul asaka rek boo ko asakaal te faw weeram dellu si bu fekkee ne ci li nga doon laaj ci asaka ji am na ci lu def nga wax lu ci jotu la leeral ñu wax ko waaw kañ kon loolu daal bu ñu ko jàppee gannaaw ñu ngi enregistré bu ko bëgg a dégg itam boo amee bande bi di ko déglu ko dégluwaat waxtu wa ci anam la daal boo ko dégluwaatee da nga ko xam loolu yërmande yàlla la mooy mañe ko comme moom léegi les bandes magnétiques nga xam ne day enregistré ci wàllu wax mën nañ koo jëriñoo lu bari ndimbal suñu borom la li lu jëm ci wetu xam-xam xam-xam nag ni ma la ko waxee rek du caa génne wut xam-xam du caa génne ci da ngay dem école rek wala da ngay sukk fi kanam sëñ mu di la jàngal rek déedéet xam-xam mën nga koo amee façon yu bare bari di dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu jàngale saxaaba yi dañu raw nit ñi musuñu yor téere wala ñu yor àll wala ñu tabax école waaye dañuy dégg li mu wax rek jàpp ko Seydina Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mënu fi ñu ji boroomam bu dul ba nga xamee ne kenn ku nekk ci ñun bu picc sax naawee nga am ci xam-xam yeneen yoo xam ne yi kenn xam ne la ko sa borom wala tafsir Sarr nee na ma gannaaw du leen sëñ bi di ko siyaara day laaj ndax yàq li nga xam ne duñ koy rend fii dana ñëw ci suñu la dagal wala déet ñun ba xamuñu nañ ko rey yàq yi nga xam ne duñ koy lekk xamuñu nañ ko reyee ndax dana dagal wala déet ren ni lañ ko yoonal jullit yàpp boo xam ne dañ koo rendi ci sharia la sañ a lekk rendi ci sharia ci islam sart bi mooy na nit ci yéenee daganam ñii may rendi la wax bismillah rendi soxlawu mu jubale ko fenn ko baat bi seeti si nii bopp la mu dagg kii rendi nay bu kàllaf nay góor bu dee jigéen wala xalal daañu ko lekk waaye imam Malik sib na ko wa mar'atun fi dabiha kadalik wa fihi ma karahatun li Malik waaye te dagan na lekk daañu ko mën a lekk waaye sib nañu def ga sib nañu nga rendi loo xale bi ganaar bi wala jigéen bi amul ku ko rendi xanaa bu fekkee ni daruri la ndax li am na darura tubul mahdurat mu rendi ko waaye sib nañ ko ànd nag nga mën a kenn bu fekkente ne nag kii rendi du jullit mu seet ndax ci ahlul kitaab yi la bokk wala déet ahlul kitaab mooy ñan mooy yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne diine bi ñu nekk abrogé nañ ko maanaam yàlla nasaxal na ko waaye yeneen ko indi woon diine jóge ci yàlla te nangu nañu amuk yàlla ak yéen nit yeneen nangu nañu amuk malaayika yi nangu nañu nit dekk ëllëg ñooñu wuute nañoo ñuy jaamu sërëm maanaam ñu ko wuute nañoo animiste yi wuute nañoo libre penseur yi ñooñu seen rendi daana ko lekk ci kaw ñu rendee ko ne ko seeni yoon santaane buñ ko rendee ne ko seeni yoon santaane ñu xam ko gis ko dana dagan ci ñun ni suñu rendi gi dagane wa ba'amu lañu utul kitaaba fi lum lakum dana dagan ci ñun bu fekkee nag dañoo fàggu rendi ko bu ñu ci amee sikk sàkk wala mu am màndarga moo xam ne xamal nañu ne réew kon na nga xam ne noonu la ko seeni yoon ci leen wala maa ngi wut nag ñii nañ ko ñeneen sib nañ ko ñii ne xaram na bu fekkente ne nag daf ñoo leer ne dañ koo rendee noo xam ne moom leer ne amuñ ci sikk sàkk wala ñu am war daf ñoo leer ne rendee nañ ko noo xam ne du rendi ndax xam li ñuy wax ak damul masfuux mooy deret bi nga xam ne bu ñu daggoo baat muy sotti ko deret doo ci sobe la te dafa war a génn mbirum deret sax jamono bi daf ko dul laaj dafa yaatu waaye lu day waar bi ak damul masfuux moom daal l'islam daf koo jàppee ne sobe la te dafa war a génn bu ñu leeree nag nit kii ñu ko rendee noo xam ne du rend sharia maanaam bu dee am kitaab bi rendee ñu ko ne leen koy seeni yoon sante wala mu koo xam ne du jullit bu am kitaab nit yi séeréer bu tuubagul wala njaago wala ko yooyu nit wala bu tuubagul rek ku tuubagul daal ñu amuloo te doo nasaraan doo xaram
bu nga xamee nag li ma xam ne daruraat tububu mahzuraat ci kam na nga xam ne moom la médd di dagane ci jullit ak sàngara bu fa nit ki àggee mu dagan ci moom nit bu fekkee nit ki dox na ci àll ba gis lu médd te yorul dara lu mu lekk te yaakaarul dara lu mu lekk ci ba muy dee ñu ne nit ki bu toogee ayu bés te lekkul tey naan bu continuer dee ñu ne ëpp na ko tuuti ñu ne matu ko waaye li ci gën ci mooy gisul daal fu muy jëlee benn lekk xalaat na ne bu fi weesoo ku métti ci itam day xalaat a dee yi rek waaye du lu mu lekk dagal na ci moom mu lekk ba suur dagg ci yor waxtu mu gisee nag yeneen ñu nekk sànni ko ci ko dootu dagal ci moom ñetti doomu aadama la ñu wax ne ndax moom nit ki bu àggee ci koo xam ne ragal nañu ci dee ndax dana ko lekk wala du ko lekk wala ay wuti nañ ci dana lekk bu dee nit ku métti moom dana ko lekk wala du ko lekk am nañ ci wute am na ñoo xam ne daganal nañ ko am ñoo xam ne wala xadakar na bani aadama moom xamal ne loolu may ñu ko ñu ne kon nag day toog dee loolu la yàlla dogal ñu ne déedéet ndax bu waree dee moom bakkan ak borom moom dañoo am xaq boo xam ne gannaaw ci sharia Cheikh Khalid dafa wax ne wan tàqala min mawtin li axara in rajaa taaxurahu aw taxaqaqa nit ki bu fekkee dafa nekk ci bato bi di lakk mënul ndox lakk na ba ak si nekk mu xam ne bu taxawee lakk bu sooboo it mënul ndox waaye kat bu sooboo la jaay ji gën a yéex war na ci moom bu ko deful am bàkkaar war na ci moom mu soobu ci dox kon bakkan moom dafay loo xam ne dañ ñoo sant ñu wattu ko bu baax a baax ndax joxuñu ko suñu bopp moomuñu ko mais kon bu fekkente ne aji ren di jooju ki rey bu dee ren diwul dafa rey am nañu daruri boo xam ne daganal nañu maanaam ñàkk pexe contrainte boo xam ne daganal nañu ni mu dagane woon ñett ak ni mu dagane sàngara ci nit ku fab war a wéyale ci liquide ndox la war a wéyale di ko fab waaye bërëb bi yëpp ndox ñëw fi te xam nga ni fab lu métti la guddi sàngara ne lam sànq mu war may na ko mu daal di ci tàngamte waaw wéyale kon ak mooy ak barra tuddul mahdurat